الحاشر عن أنس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال كوخ يعني دفا جبلو إذا خرج ndem génn min bayti yi bayiko ci negam بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله يقال دفن وخله نيلكو هديت جبليف نلا وكفيت تفغليف لا ووقيت تفغليف لا باتاي وتنحى تسري عنه ولسكو الشيطان سيطان رواه أبو داود والترمذي والنسائي وغيرهم أكد اليوم وقال الترمذي حديث حسن زاد يقن أبو داود فيقول دنوخ يعني دفع جولو الشيطان سيطان لشيطان من سيطان آخر سنين نكو كيف لك نكلا لنيالي موي نوي دف رek do julum ci way qad hodiya jot jubalef nako wa kufiyata fegalef ko wa qiyata fegalef ko hadis fukkel bi ci buntu bi Anas moko net li ne yonent bi day dané won kuy genn negam daldi wax bismillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah dañ ko wax ne ko yow day yalla gindina la fegal la su boba nak seytaane daldi koy sori du ko ñëmé jégé hadis bobu Abu Dawud ak Tirmidhi ak Nasa'i ak ñeneen net nañ ko Tirmidhi wax ni sax hadis bobu hasan la zada Abu Dawud tay wone ne net li Abu Dawud amna lu ci ñew lo xamni ñewut ci benen net li te la fa yok ci Abu Dawud moy seytaane ci boppam moy wax mais moroom seytaane ne ko ah waa joo xam ne day yàlla gindi na ko aar ko fegal ko day xanaa de wacc ko rek laa ci xam jottu jéemal sax waxan anasin radiyallahu anhu qaala kaana nekkoon na axawaani ñaari mbokk ala ahdi nabi ci jamono yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wa kaana nekkoon na ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar yëti di dikkal an nabiyya yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wal akharu ta ca des yaxtarifu dana ame métier bu muy pàggum aduna fa shakaate jàmbat al muxtarifu aji ame ja métier axaahu mbokkam ma di nabi jëm ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala mu ne ko la'allaka ndax lee yow tursaqu def na la wërsëgale bi ci barkeem mbaa darajaam moom sa mbokk mi rawaahu Tirmidhi bi isnaadin ci ab isnaad saxiixin bi ajwër ala sharti muslimin ci sartu muslim yaxtarifu baatub yaxtarifu jooju nag mooy yaktasibu dana fàggu wa yatasabbabu te muy sabablu Anas moo net li ne ci jamono yonante bi dafa am ñaar ñoo xam ne ay mbokk lañu kenn ki daal ñëw ci yonante bi ka ci des moom amee mécc moo xam ne ci lay yëngatu ka amee mécc nag ñëw ci yonante bi di jàmbat mbokk mi nga xam ne daal amewul mécc xanaa rek di ñëw ci yonante bi rek te bañ a wuti mécc yonante bi ne ko boo demee sax day ci barkeem la yàllay wërsëgale ak Tirmidhi moo ko net li andee ko ci càllala goo xam ne bër la ci boo toppee ni nga xam ne moom la muslim di sart ne ñii la ab addis di wére ca moom